mbokk internet yi ñu ngi leen di share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neex aussi di bàyyi seeni ay commentaires. foot local ba ñuy tàmbalee li nga moom mooy xibaar yi ci Ligue 2 bi jàpp leen doon nañ amal seen ñaar fukkeelu bëccëg ci nooneekat jàpp leen HLM de Dakar mooy daan Duc juróomi bal ci ñaar. Demba Diop fekk ji kër Madior daan ko ñaari bal ci dara ek nag CNEPS dafa nëbëru ca dëggam AS Douanes daan ko 3-1 Oslo FA Amitié mujjee tembo 1 bi partout. ci Ligue 1 bi nag jàpp leen Jamono Fatick mooy daan Dakar Sacré-Cœur ñetti bal ci benn. Stade Mbour derby Mbourwa boobee jàpp leen ñooy daan Jàmbaar ñetti bal ci dara bu fekkee nag Tëngéej am na ndam bu am solo nag grâce à Youssoupha Sagne à la 49e minute ci kaw US Gorée benn bal ci dara. ginnaaw gu ndam bu am solo bi nga xam ne kat Rufisquois am nañ ko seen course biir moom mooy Cheikh Gueye li mu wax mooy que voilà nag maintenant am nañ voilà 40 points kon mathématiquement nag ñoom maintenir nañ kon duñ mën a wàcc ci li nga xam ne moom mooy Ligue 2 bi voilà nag duñu nëbbatu benn yoon seen suweekat mooy kat Jaraaf bi nga xam ne moom mooy seen dauphin mu ñàkk ek jàpp leen bu baax classico sax moo war a am foofee ci stade bu Ngor ñoom ak Casa Sport kon bu fekkee kat Jaraaf am résultat bu mucc ayib kon jàpp leen kat. Tëngéej dina ko rawee juróom-ñetti poñ ca classement ba suñu gaynde benn moom mooy Pape Matar Gueye moom mi ngi doxal foofee ca Molenbeek jàpp leen dugal na nag 9e but de la saison Pape Demba Diop toujours foofee ca Belgique amal na pas décisif ginnaaw gi gaañu bu yàgg bi nga tëraloon kon passionné bu jàmbaar boobe mi ngi wane bopp clubam boobe bi nga xam ne moom mooy Zulte Waregem 4e passe décisive pour Henri Saivet en champion avec Pau FC bi am ñooy daan largement Valenciennes ñeenti bal ci benn Valenciennes de Souleymane Basse bi am ñu ngi ciy jafe-jafe comme ni ñu ko fësalee et que ñu ngi fësal foofee ci Angleterre Man City am na ndam bu am solo devant le premier biir mooy Luton Town juróomi bal ci benn kon provisoirement ñooy leader et que nag Man City nag kenn du ñoom seen stade biir mooy Al Ittihad jàpp leen kat seen 41 dernier match kat kenn mënu leen fa daan kon kenn du kat les hommes de Pep Guardiola. Le Real Madrid est prévenu comme ni nga fësale waaye ka nga mooy Carlo Ancelotti mu nekkat mercredi seen joor bi ñu war a amal contre les Sky Blues dañ fay dem kat pour am esprit maanaam kat duñ fa dem voilà pour seen forme physique waaye dañ fay dem kat ak seen attitude bu ko defee kat ñoom résultat bu mucc ay Bournemouth Man United 2 buts partout et que kenn mooy Dominique Solanke ginnaaw gi biom yooyee ñu ngi fësal am na 17 buts en Premier League kon loolee benn record la bi nga xam ne ci club bi mën a fa lay doxal di Bournemouth kenn mësu ko dugal seen ab taarix Manchester United nag jàpp leen juróom benn poñ la am ci 7 derniers matchs am kon voilà loolee nag muccul ayib dara kenn moom mooy Erik ten Hag dafa toog la Garnacho waaye kat Garnacho dafa mën nekkat mere na ko ndax kat mi ngi fësal loolee ci ay réseau comme ni ko Fabrizio Romano fësalee ek nag ki nga mooy Fabrizio Romano ci ay xibaaram mu nekk doomu français bi mooy Anthony Martial dina quitté bu baax les Red Devils en tant qu'agent libre au mois de juin et que nag Kyle Walker moom ñëwaat na ak équipe benn mooy Man City ginnaaw gi ba mu amee gaañu kon mi ngi woon si banc bi kat seen joon bu ñu amal contre Luton Town. Rodri Bernardo Silva Foden Grealish ñoom aussi doon nañ leen noppal bu baax a baax bu ko defee lépp mën na jàpp ni kat ñu mën a jaar ci kaw mere ngay jàll ci demi-finale yi. Todd Boehly bi nga ne moom moo jënd Chelsea jàpp leen mu génnee koppar yu toog jënd ay joueurs yu nekk waaye kat voilà la nga xam ne comme ni ko mooy que la mayonnaise daa formé ndax kat voilà am na jafe-jafe ñu ngi ci ñaareelu partie classement bi mu ne nag Chelsea bi nga xam ne ñu ngi mën naa dina jalgati la nga xam ne mooy règle préféré financier wala boog fair play financier moom kat li mu wax mooy que voilà nag Chelsea dina dëppoo ak yoon bu ko defee kat voilà nag yar boobee bañ a dal seen kaw. Standard Sport mu fësal ka doomu Netherlands bi ngeen moom mooy Madsen bi nga xam ne abale nañ ko foofee ci Dortmund jàppale nag am na benn clause libératoire bu 41 millions d'euros abale nañ ko Dortmund bu fekkee levé ñu clause boobee nag Bayern kat noppee nañ kat ñëw jënd ko ek transfert définitif lañ fësal Lucas Paqueta club bi nga ne mooy Man City nee nañ kat duñu bàyyi ndax yitteel na leen waaye clause ma rappelé ko ñu koy xayma ci 85 millions de livres sterling bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar benn mooy The Athletic ak The Sun feelu ko mu nekk Tottenham ma rappelé ko Tottenham sax ñoom sa samedi Newcastle moo leen daan ñeenti bal ci dara kon loolee kat score bu yàlla humiliation kenn mooy Pape Matar Sarr joué pour rappel ñi ngi fësal ñoom kat pour indi doole wala boog indi jàppale ci équipe boobee gën ko renforcer bëgg nañ lool kenn mooy Kamo Gallagher cet été ek foofee ci Allemagne moom mi nga xam mooy Kingsley Coman bi nga xam ne ginnaaw gi gaañu bu yàgg bi ko tëraloon jàpp leen moom kat loolee kat la amaat ci adducteur droit bi comme ni nga ko fësalee et que kon voilà nag moom il se dirige
Vincent ci li nga xam mooy fin de saison pour le français ak Bayern waaye nag buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ci diggante bi kat dina mën a faju laata mu ñëwaat ci jonte yi mën a doxal bu baax li nga xam mooy Euro 2024 avec waa France. ki nga xam ne mooy wane boppam mooy la Guinéen bi nga xam ne ñi ngi fësal yéene mooy mu doxal foofee ci Angleterre club yaa ngi yëngatu nag pour mën ko dolal moom mi mooy Sergio Guirassy wane war na boppam nag. jàpp leen nag ginnaaw gi biyoom boobee ak clubam bi Stuttgart moom kat dugal na 25 buts kon léegi kat mooy doon jour benn gulet kat ci club boobee mu amal nombre de buts yu ni mel ek doomu malien benn mooy Sékou Keita moom kat dina rejoindre club benn mooy Bayer Leverkusen pour rappel mi ngi doxal foofa ci Autriche club bi nga xam ne mooy Red Bull Salzbourg bi nga xam Sadio Mané newoon na fa ginnaaw gi performance yu mucc ayib yooyee kat yi muy wane. voilà nag dina utile ci club bu Xabi Alonso boobee ek Toulouse dafay mujjee remontada ren match bu tàngoon jët ñaari bal ci benn ek nag voilà supporter doon nañ amal jàmmarloo ca mbedd ya ek nag ñu lim ci fukki doomi aadama bi am nañ gaañu bu soxandikoo ci Parisien ek konte nañ ubbi foofee enquête di rar mbir yooyee Pierre-Emerick Aubameyang mu nekkaat bu mënoon weccoo kat fanweer ak ñetti bi yam dugal nag en Europa League voilà nag ñu mën a gàttu la nga xam ne mooy raay bi mooy que la victoire finale loolee kat moo ko gën a lépp lu mu am bay soxandikoo ci RMC Sport. Sport moo fësal xibaar bi mu ne Paris Saint-Germain kat seen yéene mooy ñu recruter ki nga xam ne dina uutu ka nga xam ne mooy Kylian Mbappé bi nga xam ne voilà nag leer na dina utile foofee ci Real de Madrid amatul si xisax lañ fësal nag mooy que kat Osimhen bi nga xam ne kat. naam prolongé contrat bi dafay dem ba 2026 ndax ka nga xam ne moom mooy président bu Napoli bi mooy Aurelio De Laurentiis dafa yeewu ndax ci diggante bi la xaatimal contrat nigérian boobee bu ko defee ñu aj la nga xam ne mooy clause libératoire ek ñu koy xayma ci 130 millions d'euros bu fekkee nag Paris doomu nigérian boobee ñoom na leen kat moom nee na kat du ci yokk du ci wàññi loolee ngay teg ñu mën la ko jébbal ek foofee ci Espagne choix mi ni nag mu dugal bii bu rëy au Golasso comme ni ngay waxee est-ce que sax du bii de l'année ñooy mujjee daan Mallorca benn bal ci dara ek ka nga xam ne mooy João Félix mu def numéro prise bu mucc ayib aussi bii boobee kenn du moom ñu daan Cadix seen dëkk benn bal ci dara ek que dire de Ter Stegen bi nga xam ne voilà Prat bi nga xam ne def na ko voilà Prat bu mucc ayib la mu sauvé kat le club catalan voilà ñu garder seeni case inviolé ci match boobee ek moom mi nga mooy doomu Allemand boobee nag ñi ngi fësal voilà bii mooy juróom benn match bu tegloo bi encaissé wul benn bi mooy que 6 clean sheet consécutif ek Barça bu Xavi boobee ñi ngi ci dynamique bu mucc ayib naam moom toog woon seen banc waaye ka nga utu na ko moom ka def na liggéey bi jàpp leen ci 13 match yi ñu mujjee doxal yëpp amuñu ci benn défaite ek moom nee na fam tegoon tànkam teggu ko saison bi bu jeexee kat dana fa bawoo kon ci classement bi ñu ngi fësal ne Real de Madrid am na 78 points Barça am 70 points kon voilà juróom ñetti poñ la ko rawee ca classement ba ek meilleur buteur yi nag ki nga mooy Jude Bellingham gëj naa dugal ci noonee doomu ukrainien bi mooy Artem Dovbyk mi ngi wane boppam ndax moom mooy meilleur buteur ci Liga e-sport bi ak 17 réalisation Jude Bellingham am na 16 ak ka nga xam ne mooy Ante Budimir le Croate am na aussi 16 bit comme niñ ko fësalee Igor Tudor ak Matteo Guendouzi dañoo jàppante ci ce jeudi à l'entraînement comme niñ ko fësalee ñoom ñaar seen diggante demeewul noonu est-ce que voilà toppewu leen fa béyee marché bi Igor Tudor ba fay quitté voilà neexu ko woon est-ce que kat du ñi bëri ñu ngi ruumanaat ci kër bay naan est-ce que du pensage waaye ci leer ba der ñoom ñaar kat neexoo ñëw foofee ca Lazio. Inter mi ngi def le tout bu ko defee kat mu mën a prolonger le néerlandais benn moom mooy Denzel Dumfries waaye liñ fësal kat mooy ñaari pàcc yooyu amalaguñ déggoo ci noonu ñoom ñi ngi préparé di waajal seen ëllëg kan moo ko war a utu ci noonu kat bëgg nañ la défenseur de 26 ans bi nga xam ne moom mooy Aaron Van Bissaka bi à 1 an de fin de son contrat foofee ci Manchester United. voilà loolee nag mooy tax ñu def seen début kat ci doomu anglais boobee Inter de Milan ñoom aussi fixé nañ prix bu Marcus Thuram képp ku ko bëgg di nga teg 80 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci Tuttosport ndax kan ñi ngi fësal ne Paris bëgg nañ ko lool ek nag benn famille saoudien voilà ñi ngi en contact ak Zhang bi nga xam ne moom Inter ek nag li mu bëgg mooy mu jënd club boobee kat voilà nag investir say koppar yu takkukat ñu mën a gën a defar seen taxawaay en Europe.
Aurélien De Laurentiis bi nga xam ne kat dafa bëgg benn course bi nga xam ne voilà un course de renom voilà de classe ci noonu ñi ngi fësal italien bi mooy Antonio Conte bi nga xam ne voilà amagul club comme ni ngeen ko fësalee comme niñ ko fësalee autant pour moi jàpp leen bu baax nag moom proposé na ko voilà comme niñ fësale ci kayitu xibaar yi voilà contrat bu 3 ans bi nga xam ne 24 millions d'euros lañ koy fay. et que wàllum jënd ak jaaykat ci loxoom lañ koy teg bu ko defee voilà nag ñu bañ ko sonal ci dara jour bu bëgg rek voilà ñu taxaw ci thème bu ek voilà salaire annuel de 8 millions d'euros comme niñ ko fësalee. ñu desandi foofee ci Italie Corriere dello Sport moo fësal xibaar bi Juventus noppee nañ kat déglu offre yi nga xam ne dina bawoo ci club yi ci mën a Newcastle bëgg nañ loolu doomu Italien bi nga xam ne mooy Federico Chiesa. foofee ca Turquie la ñuy utali ndax kat ki nga ne mooy Fernando Santos bi nga ne moo gàddoon Euro bi atum 2006 avec waa Portugal yor na leen nag waaye dañ ko fa mujj dàq liñ fasal aussi loolee lañ def nag club bi mooy Besiktas yoroon na leen lu mat 3 mois voilà mujj nañ tekk ay ndombo tànkam ndax liñ fasal mooy que voilà nag ginnaaw bi mu enchaîné la nga xam ne mooy juróom nërmeelu bu tegloo mooy que 5e match consécutif sans autant moins victoire loolee mooy tax ñu dàqlu ko ek jàpp leen bu baax ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi situation bu Moussa Niakhaté mi ngi gën a compliqué nag depuis que Nuno Espirito kat ba mu jëlee les commandes de Nottingham Forest l'international sénégalais bi kat 4 titularisations la am ci 21 matchs en toute compétition confondue kon nag il reste kat 6 matchs yi nga xam ne moo des voilà nag ñu jeexal Premier League bi comme ni ñu ko fësale vraiment c'est compliqué pour l'international sénégalais boobee nag kat Espirito Santo amul wóolute ci moom et que kenn mooy Xavi dafa trahir ñi nga xam ne doo lañ xaar bu baax mu dugal Mikayil Ngor Faye seen joor bi ñoo amal contre Cadix ñu bëri nag nee nañ voilà bu mu yàkkamti benn yoon tôt ou tard kat voilà nag si play à jeu voilà nag dina bokk ci équipe boobee ndax mi ngi wane bopp ci Barça Athletic bi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ñu moom nag Xavi nag moom ñu bëri yaakaar ñu bëri fësal ko ci kayitu xibaar yi kat voilà ñu xaar kenn mooy Mikayil Ngor Faye mu joué mu ne voilà lu mën a nekk la waaye malheureusement ca baaba la toogoon est-ce que kat ñu samp laaj foofee est-ce que Mikayil Ngor Faye dafa war a toog foofu di espérer di compléter kat groupe bu Barça bi ndax kat waa ko dis voilà talent banque fa waaye kat dafa mën ni kat Xavi amagul confiance ci moom naam mi ngi koy wóolu ndax xam nañ ne voilà faw ñu wóolu ko stratégie la ndax club yu mag ñi ngi ci ginnaawam club yu mag du ma ne voilà Bayern Dortmund Leverkusen ak yeneen club comme niñ ko fësalee. ek ñu jeexale xibaar bi 3 jeunes sénégalais yi jàpp leen bu baax nominé lañ ci prix Golden Boy muy El Hadji Malick Diouf de Slavia Prague Habib Diarra Strasbourg Assane Diao de Real Betis kon ñu souhaité leen bonne chance gaañoo ma defa fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.